président Ousmane Sonko nag ma waxaat ko man nattu laa am ci moom maa ko bëgg ci sama xol billahi allazi la ilaha illa huwa xaw ma lan la mais maa ko bëggal sama bopp ci sama xol dama koy waxaat ci kaw ñëpp di dégg bu ma ñëpp dee bàyyi nañ ma bàyyi sama ceebu jën bi ma bëgg wala bu gejj bi nga ni ma doo ko fi lekke téyel sa dépense te bàyyi maag yàlla ma togg ceebu gejj te dama jàpp ni am na loo xamante ni bii ku koy wax gor lay doo ku baax téye gor di koy yàq mu wóor la ni li ngay wax dara amu ci te Serigne Cheikh Tidiane si daf daan wax ni bëgg am raison bu mu tax nga sosal sa moroom mu gor lu mu def jaru ko fi yàgg-yàgg dafay feeñ yàlla gëmmul nelawul ñu ngi ko doon topp ak situation bi yàlla na ko ci yàlla jële delloo si ko sagoob delloo si ko ak wér-gu-yaram bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba li mu bëgg ci réew mi ni dafa bëgg a bokk pour jiite réew mi Sénégal léegi dafa am ñi ñuy wax ni ñii laaj ñii du ñu bokk ku moom réew mi léegi xanaa boobu moomatuñu ko ñun may laajte rek sa biir kër ñu ne la doo fi dugg wala bunt bi ngay jaare par la force y a un problème man waxuma waxu politique nag tey mais damay raisonner rek muy loo xam ni nag man ba léegi nattu laa ko jàppe nattu yàlla xam nga yàlla du como nag noo def mu seet ba xam ndax li ngay wax ci yow dëgg la wala du dëgg bis bu pay gay ñëw nag ci ngay xam ni ndekete yàlla du juum ndax waxoon na yonent bi ni ko wax ji bari na torop lu ne ñu ngi koy teg ci sa der bi waaye xam naa ni man mi la bind meloo noonu ndax maa la bind préparé la sama bopp wa innaka la ala xuluqin azim kuy baax rek yaa ko gën mu ni ko nag sama mbir a demee noonu man doxuma ci ay principe doxuma ci ay logique sama bëgg-bëgg rek la moom yàlla mu ni ko am na ñu la fi jiitu woon doon doxal lii ngay doxal lu ne daj nañ ko di nga daj lu ko ëpp waaye bu kenn dégg sa baat ndax maa yore ndimbal te wóor na ma ni dinaa la dimbal wax jooju ci yonent bi la ko yàlla adressé mais mën na topp ku nekk ci yoonu njub mën na la topp fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul la ko yàlla waxoon moom sayyiduna Muhammad mu ni ko muñal ulul azmi min ar-rusul ñi ngi fi woon lu ne daj nañu ko waaye sama mission fa ma bëggoon mu yegg fa yegg nañu fa kon yow itam muñal rek wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusuli ma nusabbitu bihi fu'aadak loolu bu dalee ci kaw Ousmane waxoon naa leen ko ca Dakar ma répété waat ko ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun ndeysaan maa ngi gis xale yi dugal benn vidéo boo xam ni mosuma woon xam ni sax Ousmane mën na loolu ci alquran fekk ma doon tari bém aaye bi moom itam ndekete wax na ko donc c'est un phénomène il faut l'accepter Sénégal nee nañu dëkk bu naqadee waxale naqadiwul waxe de nit ñi dañu bëgg ku noppi man su ma gisee lu may wax dinaa ko wax ci kàttanu yàlla gannaaw a ngoog yàlla jox leen ñoom yitteeluñu ma parce que ki may jugé te xamuma du ma tardé sama bopp nag parce que bu ñu daje woon ci mbedd man ak moom nii rek ñu janoo du ko ŋàng dail kilaaba tanbaxu wal qaafilatu tasir aw ma jotu tontante aw ma jotam mais nag ci réew mi laa bokk ci kàttanu suñu boroom dama ni sama liberté kenn du ma ko xaj du ma tooñ nag waaye lu ma àndul dinaa ni lii du dëgg lu ma gis du noonu dinaa ci teg sama kàddu bu ñu ko jëfewul it dinaa ko wax keneen am na droit seet lu ko neex waaye loo ma sentir ni man mii lii tamit wax dëgg yàlla du nii gisewuma ko nii mais dama ciy was lu ci àq ne serait-ce que pour dégager sama responsabilité sama digganteeg sama borom kon ñu ngi koy nuyu bu baax Ousmane di feddali kóllëre suñu digganteeg moom di ko wax ni ko ñu ngi koy ñaanal yàlla miy tege nattu yàlla na ko teggi nattu du continuer dafay jeex waaye fexe ba rafet ci nag dafa baax ndax ëllëgay tax te yàlla dafa waxul kenn dara
yàlla moomu teg natt boobu du soxara tax mu teg ko ci ndax bala mu ni nux nux dina ni war war waaye la ma waxoon rek gis nga ci réew mi ñuy wax Sénégal bu yàlla ne Ousmane day bokk nit mënu ci dara ñii nee nañu Pastef laa bokk ñii ne ñu maa ngi ci patriote yi fuñ ma ci boole baax na nam mu ca yebu ca la rek ku la ca ba max nga jël ku ne sañ na ko bu fekkee ni foofu lañ ko gisee noonu ma ni kon léegi alhamdulilah bi ma waxee ca Dakar ak yéen ba pare dafa am ku ma yónnee vocal wax ma wax bu ñagas a ñagas ni ma waaw sëñ Habib yow nag vraiment man dama la soppoon jigéen la waaye ca dëgg-dëgg nag léegi da nga fane da nga wane sa bopp ba sës nag léegi nëbbu tootoo mu ni ko yow foofu far kon bu mu nëbbu tootuma man xam nga fu ma féete ma ni ko ki ngay kaas kon yow foo bokk yow da nga bëgg bokk foofu te ni man du ma bokk ma ni ko léegi faf naa bokk damay fay fes nag léegi benn yoon mu jeex parce que réew mi bu ñu ko toppee nii fa mu jëm du baax nañu bàyyeeg nit ñi seen ay conviction may leen seen liberté kenn ku nekk am nga droit ni lii moo ma gënal